Sénégal Plus. Anyway, oggi sto con te tu faccio man. Dum lo tim come someone, te tolo già tu veci man. Pare il gay, almeno se ta hoci su te. Pare no pulpi te len, io lo so gari mi fa. Anyway, sama giorno lo fio. Chissà come me ne disto, devo pagare già me penso. Anyway, my coach ma ti sei rap, so chissà tu non malen. Da fai con malen che ne from da che mi sta tu nen, rabu dëgg ni jox start to jack di ko pine qualité bu gën a yéeg li ma wax daf lu métti demal ni ngi tam mer di ko rob si sa pussy gal di ko mariner bu mu gën a saf saf di ko fecc loo aya bimba di ko bundak di ko téye bu mu texe voilà bacona ton papa est là faut pas m'énerver fais doucement arrête de faire genre arrête de faire conneries il est mignon et galant anyway benn king moo fi ne Stambo Medina am na lu ma dese woon la ndax mun rap crime la homicide volontaire lañ ma jiñ li ngay kaas maa ko naan sax naa mbiib tas sa match jaala pat mais la bros na lamp yi tàkk bu ki bëre maa ko siif takk tere taxul tekki lami golo ku jug daanu li ngay sentu maa ko faagu te ko sama ruk selve du gis moo du suite ñëw nga may caatu mu may dig doom na ku nooru plateau tugaat medine toog jooy pamel nekkul dalal toon donc ku ma torox naagu daagu na raada baari ngir ñu faatu Malcolm X bu ko bu taw laay cuuraay sa dëj dank sa ceeb doro sarax say leetu gel damay rap sister foo nekkoon bi may trimé mental wow de gër baaw bab doy futilité yi tax ma déprimé ub sa bopp ni kap lëndëm gën la sës gën la authentique am yo gat yo zës damay teg lu dóob dem ultima stel lu sa yoon si lamp ñuy siis na yokko allah sa tur li ko mbubo te di yee fitna karba ko yem j'ai pas de mots doux mais je sors du lot tuddee sa bopp vitrine wante doo gat man la l'éducateur yi maa dikkaat mu ni ñot di nekk fii si lañ fanaan man la seen kolo tonton di ndaga xëcc seen côté au violon di guitare doo gis ku mën a fen borom karabalik nekku karabalalik gisoo karabalalik yaa ngi sëg dig solide maa ngi prolique foog seen politique di amee la te ay prolique dofi tous mukk même boo nekkoon mbër dàkk le punchline foofu te dum si fuy wul ma tudd fi nga dem martature bi moo la motee la ñëpp xam ne amoo kuy raf ak boy seen ci tolof chaque jour ma dugal mu raw ni rap wolof lii dafa fees si mu toll mu ngi toog lii comme guerre duñ leen may coq à part man yéen ñëpp du ngeen tous rokki na mi rokong na suus tijji sa gat ne sa label du duul mu ngi bax bu ma lañ ndax mu ngi kuul loo ñeme ñàkk ndax lamp yi tàkk ndax boo ma ne jàkk sa carrière la yàq te bu dee bu bon bi moom maa leen ko dàq man dama leen duuma boo amee leen ak hip hop bi doxul ay ca yow taxul gisoo loxo yàlla ne yàlla la tàccul li ngeen di def amul benn njëriñ jën ngeen bëgg a labloo ci biir géej talent bu mel ni man dina fi géej du ngeen neex a apprécier ni ceebu tëj andil sa papa ak papay papam pipip mapam di pam de pay bopp bi paan maay seen buur parking yu noonu ne gami ñëppay xëccu sama sant empereur laa du ma menuisier pourtant chaque guddi foo ma compter samay bant mi ngi tox comme toujours dooli rappeur si cin baxal wii xuur bat war nga dolli concentration oui pour boy dañu sakan bara wii guur yow sa gel mel ni janeer mel ni kenn daal illégal lam sa fan mu jëkk ni ku bankaal ni nga yaagoon nga ma gis di ma rey chal wante ñi ma dooleel ñaroo fay sal bitches ni nga léegi damay fay pour ma taal say mbir jarul martaat di nga jote day say biir jarul ngay fiir man maa ne sa antenne namaguñu 20 ans ma yóbbu leen quarantaine bitch na nga wuti leer baa nga wasa père fil de fer fii ay gënu teer ñoo lay tëgg guerre Angleterre de pomme de terre derbi sanguinaire kenn du mer noo du maag yéen kon ma adultère prospère ni nga man maa décompose ko du Dexter ni nga Sky Air mel ni coup de sponsor gel bi nee na Bat King franchement sama faiblesse moi c'est point fort non mais t'as peur gum bu fi toj feeñ l'observateur mel ni tracteur waleen pelle seigneur boobu bu fees pourtant mara u videur géeju mbatal gel bu fees dell day jafe nga teg bët weer ni koor 100 000 war rappeur yëpp mu jëndal faw ma signé Sénégal léegi course boy ñun ngeen bëggoon faj mujjee wéer mel ni lucide man bu ray joint middle finger ni nga bul sax laaj fu ñu koy def dugal ci man rek perte sa virginité ey du ma daanu comme xaru tàpp sànni piir rek ma teg jéego pointé flow Christian di yoo da ngay taaxuraan da ngay dabe mel ni kaw bu ca bu réew tax indi naa la mauvaise nouvelle tëf naa sa gel daf ma teg ne daf ma faa ma sotti si ñeex ji buntu kenn du ma nee saral ma bañ danga ma bëgg téye toppal rang bi te nga dagg ticket foog yàgg sa équipe type jarul métti lu ndax ay plan ngeen prip coup franc seen xuuri lañ dëjal 6-9 rek ngeen muuma seen gàtt yi lañ loke paaw am nga microphone bi am lu mic check fii ñaata MC laa fi nar a diw foog seen police te la junni missile te sa gënd imbécile luñ fi teg ma teg ni nga ko du police tectonique ci verre yu dee flow bi vitamine teg ko ci ma ñëw la mbéege mu paralysé dëkk jël hip hop bi dee ci loxo cuune yi la dégg jënd si ne tekk ni siiru man gis ki la cooy li may job jaru juutu ni nga dégg lu ko booy juutu nekk gég sa sexlu naa lu nooy rab bi jobal ci ne boo ko déggee yuxul na nga booy tegu ci ko bit bi nu ma neexee Jackson bëcc daal di nga mi noo koy aajee Tyson c'est le bon dañoo solo son ma di ko servir neeru légendaire ni Harley Davidson Philippe fluide sur la poche bi liquide automate droïde xel bi kayit solo ma xuwaana mari pour défituer sa rapa basique mënul bouger merci ni ko paraplégique li ci kanam rek laay gis maro ko totti ko firim fi tabax damay toj jéggi dem ama ku may rendre compte ko dul kot du ma yéem au yéem a ngem from HLM fekk dëgg suñu zone cap si ana ngeen